sortie bu Fadilou Keita boobu nag bari na ay réaction yoo xam ne jib na ñi jàpp ni nii la war a waxee ñii am na leen nu ñu ko interprété Ousmane Sonko génn recadré waat yëf yi mais liy sole si mooy ñu xam lan lañu bokk ak lu ci responsabilité ku nekk loolu mooy li tax ci plateau bu Solution TV Sa Ndiogou jàpp ni ñu bëri dañuy intervenir te comprendre ñu yëf yi ni mu demee waaye ci juwaloo gi am ci ay kàddu ci seen diggante la am ay benn yu potox ndollu ngir déstabiliser indi li nga xam ni mooy juwaloo ak ay sikki mi fasto ci biir ni parti bi doxee muy Pastef ak itam au sein de l'État loola nag wala ni ko Sa Ndiogou xalaate teel leen comprendre recadrer waat situation yi comme ni ko Ousmane Sonko defee rek mooy li ci doon solution en tout cas Sa Ndiogou ci beneen jàngat bu gën a approfondi moom la jàngeet boobu la situation nga xam ni mu ngi jeexeetaloo ci ay nomination yu président de la République def ñu teew lu njàngatum Sa Ndiogou ci Solution TV. dafa am lu ngeen manqué. loolu moo indi sax yéen ngeen di werante. parce que affaire da ngeen ko def ñaar te du ñaar ñett la. ñett waaw. benn bi nag moom ngeen xamut. moom wala boog moom ngeen siiwurut. lii mooy bi ci digg bi. beneen bi vidéo la beneen bi bind. waaw vidéo bi sax am nañ ko ñu teg nañ ko. non dafa am beneen vidéo booba live la woon. live c'est dimanche ba la woon. live boobu nag. moo waral ñaareelu wax ji. wax ji du pour Sonko mais live bi dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne. du Fadilou la ñuy xaar pour muy génn di wax. Sonko moo war a génn wax. ñooñu la Fadilou di tontuwut Sonko. mais ñooñu nga xamante ni bii dañu bëgg a wax ne Fadilou amul légitimité pour taxaw wax. ñooñu lay wax ne leen moom mooy kan. ci parti bi. mais du wax ji Sonko moo ko moom. comprendre léegi nag boo defut attention nag ñii nag ñoom dañ koo jël jagleel ko Sonko. exactement foofu lay wax Assane. ñoom yëg nañ ñi waxut ak Sonko. mais ñoom ñoo jël wax ji. nuñ ko yëgee ñoo ko tey ay journaliste lañ. li ci penc mi gënuma leen koo xam mais dañuy manipuler. dañu jël wax ji seppi booy dugal Sonko. place bi muy tontu ñi nga xamante ni bi mooy booy yi nga xamante ni bi ñoo koy wax ne ko du yow yaa war a wax. Sonko moo war a wax. parce que Fadilou dafa wax laataan Sonko di wax. wax na. waaw cinéma bi. yaa ngi dégg expliquer fal gi ni mu demee. wane yëf yi. léegi nag am ñu ne waroo wax du yow la ñuy déglu. Sonko la ñuy déglu léegi nag mu wan leen ne parti bi du parti benn nit. te loolu Sonko ko njëkk a wane. Sonko da koo jëf wanewu ko sax waxu ko da koo jëf. dafa jël président Diomaye teg ko fële daan ne nañ leen ko votel parce que projet lañ nekk. dem assemblée nationale ñu voté mu ne jox ko al Malick daan ne projet lañ nekk. loolu lu mu jëf la. yaa ngi dégg loolu nag la Fadilou di fàttali booy yi. léegi pour quelle raison ñu bëgg a jël wax ji jëmale ko Sonko foofu la problème bi rek ñoom ñoo bëgg parti Pastef am problème. Assane nag loolu la te dañu bëgg problème bi am ci diggante ñi nga xam ni ñoom ñooy incarner parti bi. yamale wuñ yëf yi ci booy mais fële lañ ko jëmale loolu manipulation la Assane. te Fadilou mi ay jamono alaaji nga baal ma foofu bi muy wax ak Ahmed Khalifa Niass ak la mu doon wax. waaw journal yi binduñu ci waxuñu ci. non Sénégal léegi bi ñu bëggee tey jël ñoom ñaar dóorante ci lañ jël texte bi moom la ko soog loolu lañ bëgg a jël. ma ni boobu am bindu dafa bind maanaam dama la bëgg a wax ne la non mais dafa waxoon vidéo la woon mais bu dee bind kay nañ wax bind bii daa wax non dama ni bu Ahmed Khalifa Niass vidéo la woon. non mais dama loolu dafa amaloon njariñ Sénégal li mu doon wax. mais journal lañ ko ignoré. dama la bëgg a wax ne la Assane. gis nga gars yi Youssou na dellu waxaat gars yi ña ngay suulaat. suul kañ lañ suul ñoom ab texte lañ liir de. ab texte lañ gis. si paasam li ñu liir jëmul ci kiñ ko jëmale. kuy borom parti bi. yaa ngi dégg. mooy borom parti mooy président parti ci kiñ ko jëmale. mais jëmul ci kiñ ko jëmale. déggoo li ma la wax man wax naa ay gone xale ay ñenn ñi bokk ci parti bi. ne ma waroo du yow yaa war a wax. ma xëy ne di leen expliquer man li tax ma war a wax leen ne man dama am légitimité ci parti bi. nit laa koo xamante ni kii war naa mën a wax ci parti bi que ni ci keneen mën a waxee du dëgg. même ñi ko doon tontu daal la ñu ko waroo wax. waaw dañ ne waroo wax dañ ne Fadilou warta wax
may wax muy génn na Sonko génn mooy ñenn ñi nga xamante ni rek benn. bu ñu nekk si kilifa la ñu xaar mu ne man sama kilifa. ñooñu sax mën nañoo doon ay APR yu raxasu wala ay yeneen parti yoo xamante ni bi ñoom ñoo laxasu ci ginnaaw naan di wax naan xaaruñu la kii la ñuy lool comprendre nga. c'est pour gën a xam ne parce que am na ñoo xam ne gëmuñu woon ni Sonko dina génn. mais ñu ko doon tontu xam moom Falilou xam na leen si parti bi. yaa ngi dégg xam na bokk parti bi. waaw mais xam nga Assane mën naa doon ku ne. loolu moom mën naa doon mais xam na ko gis na leen day na gis ñu def vidéo. mais Assane buñ fàttali ñun ñëpp dañuy def vidéo ñoo xamante ni def nañ vidéo tontu ko. waaw mais léegi ñooñu bu fekkee ne Fadilou taxaw na di leen répondre bul jël tontu googu. nga ne ñii ci kii Sonko lay waxal. waaw loolu jaatu. man loolu laa doon xëccoog moom loolu manipulation la dafa am loo xamante ni bi waroo ko cautionné. mais bu waxee ni parti bi nangam. parti bi nangam gars yi dañuy jël borom parti bi déedéet loolu dafa wax pour ñooñu nga xam ne xamuñu xam nga loolu muy wax xam nga wax bu jógee li gën a neex mooy nga mën koo dégg. Fadilou li muy wax noonu ñi xamut lay xamal waaye ñi xam moomuñu wax ji. ñi ko teg fi ñu ko teg. xam nañ mooy kan ci parti bi. yaa ngi dégg. mais xam mooy kan nga kay moom laa déggee. est-ce que comprendre nga nekkoon directeur campagne Ousmane Sonko. waaw comprendre nemmeeku tuur yi moo doon xam nañ ni Ousmane Sonko ñi nga xam ne sës nañ ci ko xam nañ ni Ousmane Sonko jàppeewu leen ay taalibe ñoom it jàppeewuñ ko sëriñ. vraiment ay nawle lañ yu ànd. loo xam ni kenn gisu ko ci politique gis nga parti yi fi daan am yëpp xam nga mooy lan kaay leen dajaloo ma jiite leen kaay leen taxawal parti ma doon seen kilifa. loolu nekkul ni moom moo taxawal Pastef. li tax Pastef mën a dem ba tollu fenn fi ñu galgal waa ji di galgal nit te fekk ne ñii yoruñu mbir moo xam ni ay nit la mais projet lañ yor yaa ngi dégg projet bi jàll loolu moo lay wan ne la parti yi bokkuñu loolu dal na fi ñii ñëpp nan lañ def bi mu fi dalee PDS am na candidat bi mu fi dalee Khalifa Sall am na candidat c'est parce que ñooñu nit ki lañ jiital bi mu fi dalee Pastef dañoo am candidat c'est parce que projet lañ yor boo xamante ne bi moom lañ teg ci taabal ci du nit ki lañ topp mais projet bi la ñëpp topp ñi jóg dem voté ji ñëpp lan lañ topp Ousmane Sonko dana leen lii tax man mii incarné projet bi li ci man ba tax ngeen tànn ma moo ne ci président Diomaye mii yaa ngi dégg daan ne ñu génneel ko Sonkoy Diomaye Sonko projet bi yàlla def mu jàll du dëkk kon donc loolu wane na yoon wi mais ba léegi ñi comprendre gu mbir moom ñooñu la doon tontu mais bul jël tontu boo xam ne jëm na fële nga jël wax ji nga dëkkale ko fii Sonko xam na fi mu teg Fadilou xam na fi mu ko teg point lii mooy li am solo nañ bàyyi manipulation bi manipuler ba manipulation la moom te wax dëgg yàlla Fadilou ñi génn moom kilifa la nag Assane ci parti bi parce que boo xam ne yaa nekkoon directeur campagne en même temps ci nemmeeku tuur yaa doon organiser affaire yi ne ci kanam di def yëpp wax dëgg yàlla nag bu la ay gone la yow waroo wax waaw loolu nag moom maanaam il faut ñu kii yooyu daal des fois gars yi jël ay risques yu ci mel noonu te yooyu nañ ko baax xam nga ni tenté nañ ko ay yoon Assane saa toujours saa wax ko fii fàttali ko bi ñu doog commencé jomet bi fii la ay sénégalais jóg toog rek seen clavier neex ñu ne Assane mi warut a bokk ci émission bi na génn da fi jógee ñooñu ñoo toogaat tey ni Assane mooy le meilleur chroniqueur de tous les temps waaw kon kay mooy li ñu la wax rek saa nit ñi dañuy ñëw fekk lu xew ñu ne lii warut a xew kii na fi jógee wala lii bu leen ci wax wala lii pourquoi ngeen di ko jël même sujet rek des fois dañ koy jël fii am gars yi ni sujet yi moom romb ngeen yi waru leen koo jël da nga koy gis ak du waaw sujet yi nag moom sax dañ lay wax ne la warutoo wax ci lii waru leen a waroo wax ci lii waroo wax ci lee waaw loolu nag moo warut a nekk Assane penc mi lu fi nekk rek warees na ci kii mais ñu xool fa mu war a tegee ñu daal di ko fay teg jërul xuloo de Assane Missirah nee na ajuwul programme quoi ajuwul accordel yenn temps yi bien sûr Assane parce que li tax mu jar accordel yenn temps yi mooy jamono yi nga xamante ni bii am na ñuy bénéficier wu ci nguuru Pastef